asalaamaaleykum jërë ngeen jëf mbokk yi nes tuuti ñu faram fàcceel leen match yi war a am ci weekend bi ci championnat yi am ci bitim réew. ñu koy doore ca Angleterre di Premier League ñoom nag seen ñetteelu bëccëg la ñuy football ni ko tey lañ koy door bu fukki waxtu ak benn jotee ba tegal fanweeri simili Manchester United dina fekki Brighton. bu 14h jotee Crystal Palace bu Cheikhou Kouyaté dina dalal Everton bu 16h30 jotee Chelsea dina fekki West Bromwich. ëllëg ci dibéer gi nag la ñuy àggale seen ñetteelu bëccëg foofu ca Angleterre bu 11h jotee Leeds United dina fekki Sheffield United 13h Tottenham bu José Mourinho dina dalal Newcastle 15h30 Leicester City dina fekki Manchester City bu Pep Guardiola 18h West Ham dina dalal Wolverhampton. ca Espagne lañuy wutali La Liga bu fukki waxtu ak benn jotee Getafe dina fekki Alaves 14h Valence dina dalal USK 16h30 ba tey Elche dina dalal Real Sociedad 19h nag ñu ngi xaar soog bi ci diggante équipe bu mag bii di Real Madrid ak Real Betis. niki ëllëg nag lañuy àggale seen ñetteelu bëccëg bu 10h jotee Osasuna dina dalal Levante 12h Eibar dina dalal Athletic Bilbao 14h Granada dina fekk Atlético de Madrid 16h30 Celta Vigo dina fekk Real Valladolid 19h nag soog bi lañuy xaar ci diggante Villarreal ak FC Barcelone. ñu wutali Italie ñoom nag seen ñaareelu bëccëg la ñuy tàmbali niki tey bu 13h jotee Atalanta dina fekki Torino 16h Lazio dina fekki Cagliari waaye 18h45 nag ñu ngi xaar match bu am solo ci diggante Inter Milan ak Fiorentina. ba tey ca Italie ñu ngi fay xaarani Genoa ak Naples bu Kalidou Koulibaly bu 13h jotee waaye 13h ba tey Udinese dina fekki Verona waaye soog bi dëgg-dëgg ñu ngi koy xaarani 18h45 niki ëllëg diggante Juventus di Turin bu Cristiano Ronaldo ak Roma. ñu doxantu ndànk ba Bundesliga ca Allemagne bu 13h30 jotee Dortmund moom mooy fekki Augsburg waaye 13h30 ba tey Bayer Leverkusen dina dalal Leipzig waaye 13h30 ba tey Union Berlin dina fekki Borussia Mönchengladbach. niki ëllëg nag la ñuy wéyandi seen ñaareelu bëccëg Bayern Munich ba nu wit yi nga xam ne kenn dootu ko nattable ñoom ñooy fekki Hoffenheim bu 13h30 jotee waaye 16h ba tey Fribourg dina dalal Wolfsburg. ñu koy ndar keppe ak Ligue 1 bu France ñoom nag seen juróomeelu bëccëg la ñuy jongante ñu fay xaarandi match yu am solo bokk na ca Saint-Étienne mi dalal Stade Rennais bu Mbaye Niang bu 15h jotee Nice dina fekki Bordeaux bu 11h jotee 13h Montpellier dina fekki Dijon waaye 13h ba tey Strasbourg dina fekki Monaco 13h ba tey Nîmes dina dalal Lens 15h Olympique Lyonnais dina fekki Lorient 19h nag Paris Saint-Germain moom mooy fekki Stade de Reims. jërë ngeen jëf mbokk yi loolu moo fi ruusandi woon ci ay xibaar bépp résultat boo xam ne root na ci match yi dina leen ko dégtal ñu ngi leen di jox dig daje.